mbokk internautes Sénégal 7 ñu ngi leen jaar di leen nuyu naan leen bienvenue ci seen émission Ndogu Chez tey nag comme ni ngeen ko gisee ñu ngi biir Rue 6 bu ñu nee Rue 6 ñoo ngi biir Médina nag duñ ko wax te duñ tudd ki nga xam ne mooy 10,000 problème ki nga xam ne moo di 10 000 problème mooy ñëw toog ni ñu war a fas yéene séq ak moom waxtaan tey ci weeru koor gi 10 000 ñu ngi lay ziar. maa ngi lay ziar bu baax salaamaaleykum. Je m'appelle Mouhamadou Fall alias 10 000 problème di nuyu Sénégal 7 di bëgg tous les Sénégalais di bëgg ñi woor nag. waxuma ñu woorul ñi woor lay nuyu. mais 10 000 yow nooy dañ bëgg a xam nooy dundee koor gi yow. comme ni ko gars yi dundee rek. comme sànq jot nañ ñëw sa gaale gis la xam nga génn ziar waa gaale bi génnee ñaari jën yooyu nañ tudd. jën yooyu mooy. waaw mooy naaw. waaw génnee ñaari naaw xam nga. après dem ziar Baye Fall yi xam nga loolu ñu ngay gis ni nga xam ne yaa ngi koy dundee ak sa gars yi si biir koñ bi. parce que nit ki d'abord boo nekkee artiste d'abord. li nga njëkk a def mooy da nga war am jàmm sa koñ bi. sa koñ da nga war a bëgg. da nga war a am liberté. artiste sa koñ da nga war a nekk nit. sa koñ da nga war a jàppale sa waa koñ. artiste sa koñ da nga war a woyof wàcc. ba rapport artiste yi di nga naan ay nii mel ni ku dul fuuf wala ko am doo dee. nit ay mbokkam. kon boog rek muy wàcc. rek muy def ndànk muy dal nit du dara. gis nañ fi Abou Thiawaloo gis nañ fi Aliou Mbaye Nder mi doon jooy fii gis nañ fi xaw ma femme bi nii. Fatou la police di wax naan ay da yaa xewoon xewatoo mais yaa xewoon xewatoo. amul no comment. Fatou Laobé yaa xewoon xewatoo. léegi yooyu noonu yëpp nañ ci ñëwaat mais man ma bëggoon mooy yow instant bi jamono ji sooy redéfinir sa bopp parce que dañu doon wax 10 000 problème rappeur dañ doon wax quoi mais yow instant bi soo doon redéfinir sa bopp ci 2021 bi lan ngay wax lan ngay yokk ci sa CV 10 000 problème rappeur ak lan. xam nga dañu wax rappeur ni artiste da nga war a compléter. man damay def peintre. je suis artiste peintre. je suis menuiserie. je suis tourneur de bois. dama am métier de. waaw léegi en même temps je suis artiste peintre tableau. j'ai mon atelier maa ngi sama atelier maa ngi samay tableau di job. damay liggéey de. xaaruma ay ñii wala ñee xaaruma kenn. léegi ci may ñëwaat di defar ay scénario série théâtre. waaw ba pare maa ngi war a tourner ay film après bientôt. maa ngi war a génn album maa ngi war a def tournée internationale. xam nga yooyu dafa am solo gars yi xam parce que ñu bëri suñu nee 10 000 problème dañu jàpp ne 10 000 problème rappeur la rek donc 10 000 problème leeral na leen à part li nga xam ne moo di rap li nga xam ne loolu lay def ba pare ci biir li nga xam ne moo di domaine artistique bi maanaam 10 000 problème yamul ci sound rek 10 000 problème yamul ci rang kese. ni nga amee xelu di ñaan. Cool ni nga amee xelu di ñaan doo nga war a amee xel gis ku def émission nga xam ay jaay ma même a café doo ñaan ñi nekk fii nii ñi xam loolu lañ ñaan loo bëgg ah. dugoon nii booy yóbbu ko si femme bi mu jox ko pain ak tooma naa ko demal ànd la kii. yaay noonu la demee léegi 10 000 problème fi ñu ñëw mooy depuis daaw dañ seetlu am na ay gàllankoor yu bëri yoo xam ne dafa daloon ci sa ndodd mu tàmbalee depuis coowu Mbàkke bi jóge Mbàkke affaire manifestation yi nga xam ne jotoon na am fii nii après ñu jóge foofu noonu te kii nga xam ne moo di sa waajur bu jigéen laaxu génn àdduna yow nan nga dundee période boobu événement yu sombre yooyu noonu noo ko dundee ba pare gars yi après ñi ngi doon wax naan 10 000 dafa demoon Gambie man bëggoon naa ci tënk nga ñëw ci ni nga dundee loolu noonu ak xam nga leeral ñi doon wax naan 10 000 dafa daw. waaw c'est bien ñu leeral. askan bi waaw. man maa njëkk a dem université def émission mu si YouTube bi. étudiants yi génn ma créé ay bourses. waaw plus de ay 500 000 et quelques ma séddale ko ay étudiants. am solo bourses yi quoi. te loolu sax taxaw moo jóg man li ma taxoon jóg dëgg-dëgg dama bëgg bépp étudiant boo xam ne am nga bac étudiant bu am bac mbaa nga nekk université jàng am yenn diplôme yi pour man waratoo fay bourse école année ndax chaque année élève bu nekk yaa ngi fay presque bourse yi 250 000 225 000 ñëpp amuñu 250 000 ñii ay baaloon ñu ngi jàng moo tax état bu bëggee dimbale réew bi waa réewam il faut mu xool nu mu leen dimbale mais amul jël sa somme jox ki jokkee ñëpp duñ tolloo da nga naan képp ku jàng ba am bac wala BFM waratoo fay école noonu la ñuy jàppalee étudiant quoi mais noonu la ñuy jàppalee étudiant mais nekkul loo xam ne da ngay nekk si réew mi rek yaakaar nit ñi mën nga leen
conflit benn affaire. mën nga leen waaw. ma jóge fa ñëw fii. ma toog benn guddi ma génn fii def benn jaajëf papa ma toog benn jour génn fii quoi ay mini. def benn interview. parce que Macky Sall mooy ni suba confinement. waaw ndax mënoo xëy rek ni suba confinement ñun ay nit lañu quoi duñu ay mala. donc même bu nekk si lu présenté moomu. Macky Sall joxuma lekk joxuma naan. franchement parler. mayu ma musuma may dërëm. ma dem fay musuma may 100 francs. je te dis la vérité. dëgg la mën naa remercier ay Cheikh Ba ay Makhtar Ba ay Papi. ñooñu moom. ñu ngi koy dund ak yow quoi. waaw mais keneen dund la moom loolu. bi ma gënee def interview bi. waaw benn sortie laa def ma génn ma xëy si wax fii laa taxaw fii. waa dig fii la moom fekk dig takkal ma ñaari manoot fii. waaw dëgg la ma takkal fii. yóbbu ma dig ma nekk fa pendant ay semaines mais bu ma génnee ma dégg xool gendarmerie naan ma xool si gën digaale affaire bi jaaxal ma quoi. jaaxal la kon maanaam nouvelle bi ci biir la fekk. yee léegi man xool def naa affaire bi dugg naa prison gëj naa sama yaay gaañu na dem naa ñëw naa jaale si. dëj bi passé na ma génn réew mi dem beneen temps toog fa som quoi pour poser sama esprit quoi. dem naa Gambie laa dem ah. gars yi dañoo wax ne da nga daw Gambie quoi. dem xam nga doomu aadama seen problème ñoom ñoo naan man dama daw. li ma def ñoom defuñu ko. li ma wax ñoom sañuñu ko wax. li may def ñoom sañuñu ko def li may wax ñoom sañuñu ko wax. soo mënee nga kaas nga def man xaaruma kenn si leen man lu may def rek sama engagement lay jël assumer quoi. voilà moo tax bi ma demee fële Gambie ñëwaat maa ngi di gànnaaw wéy 10 000 dafa daw parce que ñoom bës na niveau si 10 000 problème. parce que xam nga tamit dafa am solo tamit. gars yi di wax benn affaire ñu dajeeg 10 000 problème war a mën a leeral askan wi loolu tamit quoi. nii la demee nag sama mère moo gaañu ma dem Gambie toog pour xaar dëj bi 41 jours passé. waaw man Sénégal laa te jullit laa. man du ma jaahil fil ard. je suis musulman. ndax shahida allahu annahu laa ilaha illa hu almalaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qisti laa ilaha illa hu al azizul hakim inna diina inda allahi islam man nonga daara laa man ñeema borom sama ko ñeew ma keneen man sama dënd laa ñee. léegi dañu jóge foofu noonu 10 000 problème maanaam dañu jóge ci ku ne 10 000 problème dégg xamee na ci game bi quoi hip hop. yow nan nga gisee instant yi jamono ji game bi ni mu configuré woon nii. non c'est que. ak nouvelle génération bi ni muy fële. waaw c'est que booy ñoo yàq hip hop bi léegi. nga gis na booy dañuy yàq hip hop bi quoi. dafa bëri genre affaire de paposhit. hip hop bi dafa bëri affaire u jàgg. bëri affaire de góor jigéen. ay temps dañuy gis rappeur mu romb la sax nga xàmmee ko. ngan di tubay kat dëngal. apparence bi quoi. hip hop quoi léegi da ngay gis rappeur doo ko xàmmee doo xam ne kii rappeur wala góor wala jigéen la. ndax affaire u kanaar yi ay pain tubay yu seen yëre caga yooyu mais ana góor ak ay xoos ay tuñ